seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñëw ak yéen ci xaajub téeméer ak fanweer ak ñett 133 jotaay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb minanul baaqil qadim fii siirati cheikhil xadim cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. xaaj bii nu génn mi nga yemoon ci fi muy waxe ne sëñ Tuubaa ni ko mbindeef yi bëggee woon mënee su koo misaal. seenu bëgg ko àggoon na ci amul benn barab boo xam ne toog na fa ci àll yi wala ma julli fu wala ma julli fa wala ma julli ci pakk moo xam ci dëkk yu ndaw yi la wala ci dëkk yu mag yi wala ci àll yi fa muy romb di jàll fu mu ci mën a doon rek dara du am ci yu mel noonu lu dul bu nit ñi dañ koy dundal gu sax dàkk di ko siyaare di barkeelu ci jeexit yam fa bàyyi ak jeexiti barab booba. barab yi sëñ Tuubaa jaar gis nga ko jàkka lañ koy def ñaare julli woon na fii fam jaar bis ba mu fa jaar wala bis ba mu fa ñëw ñu koy màggal at mu ne loolu bari na lool ci dëkki Kajoor yeeg kon daal noonu la ko nit ñi fonke woon. amul lenn loo xam ne daal jeexitam am na ca lu dul bu nit ñi dañuy dundal loola di ca barkeelu faw. nee na du jox kenn mbubb wala mu laal dara loo xam ne loxoom laal na ko lu dul bu ka jot ca loola ka mu jox mbuma wala ka jot ca la sëñ Tuubaa laal ci loxoom lu dul bu loola mooy la gën a cher ca lam am lépp. kooka bu duggee loxoom rek lu mu mas a am rek lii sëñ Tuubaa laal ak loxoom wala mu mbum yi mu ko jox mooy la gën a cher ca moom ca lépp la mu am. loolu la mbindee fi bëgg sëñ Tuubaa. sëñ Bachiru ne fadlan an xattihi wa shi'rihi fa innahu xayru muqtanan inda man yaqa'u lahu wa gayru dalika mimma yu'xadu min axwaali saxaabati wa salafi saalixi min attabarruki bi aathaari saalixiin. nee na waxuma laak nag mbindam wala aw waayam xasidaam képp koo xam ne jot na ci li Sëñ Tuubaa bind wala way wum way bu duggee sa loxo mooy la ngay gën a woomloo moo jàpp nga ne mooy koom mi gën ci li nga am ci képp koo xam ne loola tàbbi na ca loxoom day jàpp ne loolu mooy koom mi gën ci koom mu masa am mbindum Sëñ Tuubaa moomu. mu ne ak yu dul yooyu nag ci la nga xam ne dees na ko jële ci mbiri saxaaba yeeg ñu baax ñi fi jaaroon ci barkeelu ci jeexiti gaa ñu baax ña. mu ne loolu du lu bees wax dëgg yàlla lu yàgg la ci nit ñu baax ñi. mu ne loolu nag du dàqonte ka xadis ba wax ne bu leen takk mukk jëm ci lu dul ñetti jàkka yi mooy Makka ak Madina ak masjidul aqsa. mu ne bu leen takk mukk dem ca ngir jaamu fa yàlla ngir maanaam liñ wax ne jaamu gi bu leen takk mukk jëm ci yu dul ñetti jàkka yooyu dafa wane na rek jàkka yooyu jaamu fa yàlla moo gën jaamu yàlla ci yu dul ñoom. mu ne waaye yooyu dong la bu kenn takk jëm ci jeneen jàkka ju dul yooyu ngir loolu ndax jàkk yi ci des yëpp a yem. mu ne lii mu barkeelu gi bokkut dàqunte wu teg xadis boobu. mu ne ndax yeneen jàkka yi buñ yemee itam ci ngëneel nit ñi moom rawante nañ ci ngëneel. barab yi ci des buñ yemee it nit ñi moom yemuñ kon day mel ne ñàkk yemu nit ñi mooy indi barab yi di wóotewaat ndax ku la gën barab ba mu nekk day mel ne moo gën barab ba mu nekkut. loolu itam mënees na ko ciy déggee. sëñ Bachir daal li mu wax mooy loolu dàqante wut loolu yonente bi waxoon ne bu leen takk mukk di laxas jëm ci jenn jàkka julul ñett yi ngir wuti fa tuyaaba ndax jàkka yi ci des moom mun a ñëwee. mu ne loolu wut nit ñi mu rawante nañ génnante nañ ni ko Xasaali waxe. mu ne Ibnu Xajar wax na ca xadiisu Xudaybiya sulxul Xudaybiya ba waa Quraysh yónni Ibnu Mas'ud bañ ko yónnee ci yonente bi ngir ñi wut ay accord maanaam sallallahu alayhi wa sallam. mu ne mboolem Quraysh ñoo yónni woon Ibnu Mas'ud lam gis dafa nettali lam gis ci diggante saxaaba yi yonente bi. mu ne fa wallahi giñ naa ne yonente bi du xaaxtandiku mukk ab xaaxtandiku lu dul bu dañ koy jëkkante kenn da koy capté ci loxoom bu xaqandikoo rek
du laal suuf dul bu kenn kaptane ko daal di koy raayoo ci xar kanamam raay ko ci yaramam. nee na du leen digal mukk ndigal lu dul bu dañuy jëkkante def ndigal la lu mu leen digal ndigalam du laal suuf li nga xam ne xaxtandikoom boobu du laal suuf. mu ne bu jàppee njàppin ma dañuy xaw a xeex ngir jëkkante ko, dañuy xaw a xeex ngir kenn ku ne bëgg jël njàpp ma barkeeloo ko. mu ne bu waxee ñoom ñëpp dañuy wàcc seeni kàddu fa moom, te kenn du ko ne jàkk di ko xool moom yonent bi lépp dañ ko warmaale woon sallallahu alayhi wa sallam. nee na saaxibul fatx nee na nañu xam ne ab xaaxtandiku ak kawar bu jógee ci nit bu ko barkeelu ngir barkeelu ca ni ñuy barkeelu ci desiti gaañu baax ñi la jóge ci ñoom loolu lu laab lay doon. Basiru waxtu wu ne day sàmmonteeg fiq di sàmmonteeg lépp luy xam-xam moo tax yu bari mu cay def benn commentaire ci yu mel nii. mu ne nee naa mu ne kenn du xam ni tey niroog démb. loolu ñu natt ci yonent bi daal ni mu niroog doxiinu mbirum Sëñ Tuubaa diggante ak murid yi ka ko mën a xam mooy ka xamoon loola rek. mu ne ki xamoon Sëñ Tuubaa gis ko diggante ma murid rek mooy xam lii amoon diggante saxaaba ak yonent yi maanaam. mu ne fa wallahi giñ naa ci yàlla ne Sëñ Tuubaa daawul jàpp lu dul na saxaaba ya doon def ci njàppee na yonent ba rek la murid yi def xaw a xeex ci xëccoo njàpp ma. mu ne ba ca pax ma nga xam ne sax maanaam xóot ba nga xam ne njàpp ma da caa tooy bàq booba sax noonu lañ ko daa def dañ koy tonni. mu ne kenn du yem ci xaaxtandikoo moom sëñ bi ab xaaxtandikoom bu mu xaaxtandiko ci suuf sànni ci suuf kenn du ca yem wala ci benn murit du ca yem wala mu yem ci raxasiitum ndabam lu ñu raxas ba sotti ko bàq ba wala mu yem ci puutiiti mbubbam muñ fóot ba mu yem ci puutin ma. yooyu yëpp murit bu yem ci ñett yooyu xaaxtandikoom wala raxasiitum ndabam wala puutiitum mbubbam lu dul bu day defee ne bis boobu mu yem ci loolu moom mooy bis bi gën a texe ci bisam, mooy bis bi mu ëppee chance, bis bi mu yemee ci loolu yi jóge ci Sëñ Tuubaa ci yooyu rek xaaxtandiku wala raxasiitum ndabul Sëñ Tuubaa wala puutiitum mbubbam bu ca yemee danaan day jàppe bis boobu muy bis bi di bis bi mu gën a amee chance, bis bi mu gën a texe. noonu lañ bëggee woon Sëñ Tuubaa. nee na loolu nag du lu dul rek yëg-yëg bu ñuy am yëg-yëg boo xam dañ ko yëg ci sëñ bi yëg-yëg rek jànguñ ko fenn roy wuñ ko ci kenn waaye yëg-yëg la seen digg ak Sëñ Tuubaa. yëg-yëg boobu it fa mu jógee rek mooy rek màggug wàllug yàlla taala ba nga xam ne moom la ñuy janool ci xaalam ak ci maanaam moom Sëñ Tuubaa. màggug yàlla gi ñu yëg ci moom ak ni mu jegee yàlla rek mooy indi loolu yëg-yëg boobu la ñuy am bay barkeeloo ci moom noonu. mu ne Sahrawardi wax na ci Awaarif téere bu ñu wax Awaarif loo xam ne maanaam mooy benn bis mbubbam moo xam ne sëriñam moo ko joxoon dafa rot. nee na ba mu rotee ma dëgg ko ci samay tànk ba ma ko dëggee rek dama tiit di lox sama kawar yëpp jóg taxaw ndax ba ma yëgee ne rek mbubbum sama sëriñ laa dëgg ci sama tànk dama tiit di lox. nee na waaye ma sant yàlla ci yëg googu ma yëg ak loolu ma yëg ba tax ba ma dëggee mbu mi ndax warmaal ga muy warmaal sëriñam nga xam ne moo indi warmaal mbu mi day dellu ci rek ci warmay yàlla ak màggam ndax loolu rek la yëg ci sëriñam. loolu moo tax ba ma yëgee loolu na ba ma dëggee mbubum sama sëriñ ba ma ko dëggee la ma ci yëg dama santaat yàlla xam ne yàlla rek a tax warma yëpp day dellu ci yàlla sunu borom. Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee ci xasida ak Jaalibatul Maraaxib salaatu man fiihi ujallu wa uzaar maanaam yàlla na yàlla julli yàlla bi nga xam ne moo tax ñu may màggal moo tax ñu may ziyaare fuñ ko teg yàlla tax kon loo ko defal yàlla nga ko defal. ala wasilati ya saaxibil izaar loolu nag sama maa ko ci tegal sama bopp waaye newul ci minan bi. sëñ Basiiru ne kon kooko nee na dama sant yàlla ci loolu.
mu ne naka noonu sunu sëriñ musta junju ay muritam mukk ci ñuy barkeelu ci moom musta wala ñuy wala màggal mbirum dara luy màggal wala barkeelu ci moom gii murid yi def ci Sëñ Tuubaa mësu leen koo digal mu ne waaye la leen nor rek mooy leeruk wóorloom ci wóorlu ya nga xam ne yu sell ya yooyu rek moo leen not maanaam moo leen jàpp ñu gëlëm ci moom leeruk yàlla rek moom lañu yëg ci moom ba tax ñu def noonu mu ne ku ma doy nettali na ma sëñ Bachir nee na xakaa lii siqa ku ma doy nettali na ma ne ka jëkk a jëflante ak Sëñ Tuubaa ci jëflante bii mooy Cheikh Ibra Fall nee na Sëñ Tuubaa sax gannaaw bi nettalil na ma ko boppam gannaaw bi ma kooku ma doy nettali Sëñ Tuubaa nettali woon na ma ko ne Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moo jëkk a jëflante ak Sëñ Tuubaa ci nii xeeti barkeelu yi xeeti daanu luy nuru daanukati yi nee na dafa àndoon ak moom ci tukki dafa àndoon ak moom Cheikh Ibra daa àndoon ak Sëñ Tuubaa ci tukki ba ñu wàcc ci barab ngir julli ci lenn ci gétti Mbàkke Kajoor yi nee na Sëñ Tuubaa tàmbali di jàpp murit ba di gàttanu njàpp ma ci ñaari loxoom di tibb njàpp ma moom Cheikh Ibra bi ma ànd ak Sëñ Tuubaa ci àlli Mbàkke Kajoor yooyu sëñ bi di jàpp nee na Cheikh Ibra di taataan yaari loxoom ndax mooy rote ci cëram ya Sëñ Tuubaa bi jàpp cër yi njàpp mi ni muy rote jóge ci cër yi Cheikh Ibra di ko taataan di tàllal ñaari loxoom di taataan ndox moom muy rote ci cëri Sëñ Tuubaa yi muy jàppe nee na di ko naan ak di ko diw ci yaramam di ko diwoo nee na Sëñ Tuubaa teg ca ne ma bokk na ci li gën a yéeme mooy mosuma gis kenn koy defal lii Cheikh Ibra yi def Cheikh Ibra it musta gis kenn ku koy def wala mu jàng ko ci téere ba di roy loola lu yéeme la Cheikh Ibra mosu ko gis fenn nee na naka noonu la Ibnu Mas'ud seeraloon saxaaba yi rek bu ñuy wax ak yonent bi dañuy suufal seen kàddu bu yonent bi wax murid yi noonu la ñuy def dañuy wàcc seen kàddu fa Sëñ Tuubaa kon melaw saxaaba yi ak yonent ba rek mooy melaw murid yi seen digg ak sëriñ bi lépp nag dellu ci màggal yàlla ak warmal ko kon xaaj bi ñu tënk ko fi jox leen daje ci bi ci topp incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu